Assalamualaikum sunu gaay yi té nak luñu leen amal moy footi footi lek pul la lek bu neex la pour toga footi da nga soxla ko bu laka bu bari nga soxla am tamate liñong kaani jahatu footi nak do muna wa footi wita bi traditional oji oji moy ni tu bu waw bi mom lañ jël wër ko ni ben waw lifin ko wol ko def ci kaani ak horom ak magi waw legui nak ñu commencé sujer bi do bay bem changa bu ba if not so defé ko bu la ka bi dafa top ci sa ko ngi nga soti sa ko bu la ka bi den nga am nga yoka sa gaz bi den nga am couvrir ko bala mo top sa ko parce que su starté di fry dafa nek di top ngi nga ko couvrir mu baña top ci sa ko ngi nga ko fa bay be nga fry ko bu bi bem wo kon Kamu nak kau buat ni? Bon appétit.